waxtaan wi am na solo ndax leeral nga fi lu bare bari waaye li ma ci gën a neex mooy lépp daanaka li ci ëpp yaa ngi ko def ci mazhab Malik te loolu dafa nekk lu am solo ñu fexe ba dëgg la mazahib yëpp valable ci lislaam mazahib yëpp valable waaye nag gannaaw dafa am gox bu ne ñoo xam ne tànn nañu benn mazhab tam yàgg lool nga xam ne ñi fi jiitu woon ci suñuy kilifa yëpp ak suñuy maam ba ci Afrique de l'Ouest yëpp daanaka li ci ëpp mazhab Malik moom la ñuy jëfandikoo. Gis naa suñu mbokki marocain yi di def lu am solo, xëy na foofu nguur dafa nekk te xëy na fii nguur amu fi guy mën a ilzaam kenn ne ko defal nangam, waaye Maroc fii nu toll nii may wax ak yéen dañoo ilzaam mboolem koo xam ne yaa ngi ci jàkk mbaa yaa ngi def ifta imaam nga ci jàkk mbaa yaa ngi def ifta mbaa yaa ngi ci maxkama di àtte, ñoom ñëpp dañuy tënku ci mazhab Malik, du caageen bu leen neexee ak bu leen neexul, waaye moom ci mazhab Malik képp ngay tënku te nguur gi ñoo koy sàmm. loolu nag lu am solo la ndax xëy na ñun taxawaluñu ak nguur guy ilzaam nit ñi ne leen dem leen ci mazhab Malik, waaye am nañ ndigal lu wér lu bàyyi ko ci ki nga xam ne mooy suñu royukaay di Cheikhul Xadim rafaanallahu wa barakaatu yi, moo digal na nunu aleykum bil malikiya, aleykum bil malikiya fa innaha mutahara munawara. Sëñ Tuubaa moo nu ko digal daal ne sax donte man gis ngeen ma may def leneen lu bokkut ak li Maalik di def bu leen ma ca roy. loolu wax na ko ay mag yu bari. kon loolu moom xamoon na ne nit ñi maanaam tasaaroo gi mën naa am, comme li xew léegi fi mu ne ci télévision yeeg mufti yu bari yi ci réew mi. Sénégal dafa bari ay mufti lool, am daal boroom xam-xam yépp ku ci ne am nga darajey ifta. te wax dëgg yàlla ifta de boo jàngee surut yañ wax ba nit ki war a mën a am pouvoiru di def ifta, am na ñuy def ifta ñoo xam ne boo seetee seeni at waruñ caa mën a jàng téere yooyu sax wax dëgg yàlla. ndax ifta moom foo dem ci réewi lislaam yi ña nekk ay mufti koo ca seet boo ko wóotuwut maanaam day doon mag moo xam ne màggat na, bu doon liggéey retraité na. lu ko waral mooy daanaka day jàng daanaka dundam gépp daf koo jàng. kon ñaareel ba it day nekk koo xam ne waa réew mi ñu ci ëpp ànd nañ ci ne boroom xam-xam la, egg na ci mustawa boobu, ñay boroom xam-xam yi danañ ko nangul ci bari. kon ñeneen ñi sax ñoom mufti bi te mu am hayatul ifta, maanaam dafay am benn haya boo xam ne moom mufti bi dëgg la moo ko jiite, waaye nag dafay am ay boroom xam-xam yoo xam ne daanaka moom ñoo tolloo xam-xam, ñu bokk ak moom ifta bi. lépp lu dikk ñu dérasé ko, bépp masala bu dikk ñu dérasé ko, wax ca ba d'accord ci ñoom ci seen bopp ñu door ko génne, door a wax ne lii ci la haya bi d'accord, ci la ñu ànd. muy loo xam ne sikki sàkka du ca bari, waaye nag loo xam ne day mel ni rek ku ne rek mën ngaa ifta. fatawaa yi bari lool. fatawaa yu bari yooyu indil na aalamul islaam yi du Sénégal rek, waaye indil na aalamul islaam yi ay masaakil yu bare. gis ngeen yi ñuy tuddee ay terroriste ak irhab ak yu bari, daanaka mën nañoo wax ne ci fatawaa yooyu la juddoo.
ndax jamaat yooyu ay shabab ñoo koy takwin ñoo xam ne xëy na seen xam-xam ci fiq du xaw a du am solo waaye bu ko def te dañuy bëgg lépp lu ñuy def dañ koy am fu ñu ko teg lépp lu ñuy def lu mu dañuy am fu ñu ko teg foog nag ñu wut ñoom nit seeni mufti yu leen di iftaal ba daanaka ñooñu jamaa boo gis rek am na mufti bu koy jox la mu soxla ci wàllu fiq teg yooyu nag kenn du ci bokk ak sa morom ay xalaat ñii ña ngay àtte ci imaam Abu Hanif ñii ngay àtte ci ngër mi ñii am na ñoo xam ne sax duñu àtte ci benn ngër islaamun bila mazahib loolu moo am fi mu ne nii ci daanaka ci alamul islaam yi yëpp léegi daanaka day mel ni islaam bila mazahib koo wax mu ne hadis quran man daal ci hadis ak quran lay sukkandiku waaye du ma sukkandiku ci benn mazhab ndax ñoom ñëpp ci hadis ci alquran ak hadis ci lay ñu sukkandiku waaw waaye nag ndax mustawa ba ñooñu amoon ak ragal yàlla ga nekkoon ci ñoom nekk ulama waaye rabbaniyun ndax loolu buñ ko nattee ci ñu bari danañu ko gis nga xam ne la ñuy wax lépp dañ koy natt ba mu dëppoog alxuraan ak sunna waaye dañ cay seetit seen diggante ak seen borom maanaam duñu wax dara loo xam ne ci seen bakkan wala farfarloo wala lenn moo tax ñu di ko wax bëgg lenn wala farak kenn du tax ñuy isdaar benn fatwa ci kaw seen bakkan seen xel xalaatu kon ma teyit lu ñu xamut it dañuy wax ne xamuma ko ndax borom ngir yooyu bari na masala yu dikk ci ñoom yu bari lool ñu laaj leen ñu ne xamuma ko Malik buñ la waxee li mu wax ne liñ ko laaj ci ay masala ci àdduna mu wax ne xawma ko delloo ko am na ñu jógee ay réew war ci seeni giléem ñii di dox yanu seeni fatawa seeni masail andi ko ba Madinatu Munawwara sonn ci lool waaye buñ dikkee bu dee téeméer mu tontu ca fukk wala ñaar fukk ne leen li ci des ñu ne ko mu ne xaw ma ko xool leen loolu ak Malik fa mu tolloon ci xam-xam ak léegi wax dëgg yàlla ñuy wax xaw ma ko laa adri ak a néew ñi nga xam ne da ngay seetaan télévision nit ki di wax ñu laaj ko ci masala mu taxaw ne wax dëgg yàlla masala mii de moom xaw ma ko loolu man li ma koy dégg bariwul te wax dëgg yàlla war naa mën a am nit mënut a xam lépp nag waaw waaye xawma ko nag Malik waxoon ne laa adri ci xam-xam la bokk kon fexe ba ñi nga xam ne ñooy jàngkat yeeg gone yi nga xam ne ñooy jàng ñu fexe ba gëstu mazhab Malik comme nii nga masaadir yi nga doon indi nga xam ne luñ ci mën a wax da nga mën a indi la ca Malik wax da nga indi li ca Maliki ya wax li Malik wax ak li Maliki ya wax bokkul waaw Maliki mooy taalibe Malik yi ñi jàngee ci moom ashab ak ñoom ñooñu ñëpp ak Ibnu Xaasim ak ñu mel noonu ñoom ñooñu ñëpp taalibe imam Malik lañ waaye dañoo dem ba ñoom itam ñu egg ci mustawa boo xam ne léeg-léeg ñu wute ak Malik te leer na ne bu fi Malik nekkoon booba it wala mu nekk fa it du wute maanaam du leen ci yedd kon loolu itam fexe ba ñu jàngaat mashabu Malik ndax gannaaw ñun dañ ci am ndigal te Sénégal daanaka ku ci nekkul ci mazhab Malik ci ñi fi jiite wàllu diine ci kër yu mag yi yaakaar naa ne xaw ma ko kër yi fi nekk yépp ci mazhab Malik lañ nekk kon war nañoo fexe ba jàng mazhab Malik te damay wax ne it day tax sax njàng mi yomb ndax ki nga xam ne moom wax dëgg yàlla xóotul ci xam-xam jàngul lu bari ami la rek boo xam ne ndeysaan dafa bëgg a xam lu mu jaamoo yàlla moom da nga koy wax fi saa si lu mu jaamoo yàlla mu dem jaamu ji yàlla kooko ay xilaaf ak ay ixtilaafaat moo amalu ko benn solo
boo ko defee sax da ngay lëjal xelam ba dootu xam moom lan lay jàpp dootu xam itam lan lay jaamoo yàlla. loolu bokk na ci li gën a yeexal xamuk diine gi ci réew mi ndax da ngay gis jàngalekat boo xam ne day am benn bis mu jàngale benn masala ci fiq waaw wax ko ci ngéerum Maalik boo léegee nga gis koo xam ne du ko jàngale ci menn ngéer da koy jàngale ci ngéer yépp boo léegee nga gis koo xam ne du ko jàngale ci menn ngéer moom day wax ne xadis nee na nangam alxuraan nee na nangam loolu la ci lay sukkandiku bu ko defee ñeenti catégorie yi yëpp xëy na ñey ay borom xam-xam mën a xam la muy wax fu mu ko jëlee ñooñu loolu du leen jaaxal waaye ki nga xam ne wax dëgg yàlla benn waaye la rek boo xam ne moom dafa bëgg nu muy jaamoo yàlla mu xam ko nga war ko koo jàngal ci lu gaaw mu mën koo xam takk ko kooka yu bari yooyu boo ko defee da nga koy gën a réeral moom day gën a réere diineem loolu moo tax réew mi bari na fi ñoo xam ne yi nga xam ne ay awlawiyaat la yoo xam ne ku ne mën na koo daal di xam ñu ci bari xamuñu ko ñu ci bare bari boo leen ko laajee faraidu salaa sax am na ci ñoo xam ne duñ ko mën a xam yeneen yi ci des yi gën a ndawaan sax dañuy jaamu yàlla rek waaye duñ ko mën a xam ndaxte jàngalin wi ci la waaw ñi nga xam ne demuñ ca daara ja jàngi lu mooy dañuy dégg ci rajo yi rek ñooñu moom ñu ci bare mokkaluñu ndaxte mënuñoo mokkal liñ leen di jox ndax wuute yi da cee bari kon loolu ñu ngi ciy sant bu baax sëñ Souleymane te ñu ngi bëgg sax ci kanam ñu fexe ba maanaam lu mel ni Muwatta lu mel ni téere mais Mudawana lu mel ni téere yooyu nga xam ne mooy téere yu mag yu imam Malik ak yeneen yi nga xam ne ñu bari xamuñu ko ñu fexe ba di ko indi ci barab bi ndax am na fi am na ci bibliothèque bi loolu yëpp am na fi téere yooyu yëpp mu ngi fi ñu fexe ba léeg-léeg ñu indi ay borom xam-xam yoo xam ne loola seen matière la mën nañu ko ñu di ko jàngale ndax kat bari na ku tiim Buxaari mbaa nga tiim Mudawana mbaa nga tiim Muwatta dégg arab rek waaw dégg arab rek daal di defe ne yow jekku nga téere bi mën nga koo jàng mën nga koo jàngale te loolu xata la mën ngaa réeral ñu bari déedéet tey boo demee fu mel ni Medinatu Munawwara da ngay ak wala Màkka am na doxin wu rafet bu ma gis ñu di ko def mooy téere yooyu dañ koy jàngale ci biir jàkka yonent bi alayhi salaatu wasalaam ay mag ñooy dikk def xalaqa dégg nga di ko jàngale dakaatiri ya nekk ci jaamia ba am na ci ñoo xam ne dañuy fay bàyyi ko dikk suba teel gannaaw bu ñu jullee fajar dikk toog ci xalaqa bi di ko jàng ci kooku te ñooñu mutaxassisoon lañ yoo xam ne ña ngi koy jàngale ci université loolu boo demee Médine da nga ko gis mu nekk lu am solo loo xam ne wuute naag li fii ndax fii day mel ni am na koo xam ne am na mustawa bu mu egg boo xam ne weesu naa jàng moom weesu naa toogati ci keppaaru wala basangu benn boroom xam-xam di jàng ci moom loolu dafa bari lool fii léegi te loolu itam nag xam-xam laajut loolu xam-xam li mu laaj mooy saa su ne rek ñuy gën a yokk xam-xam bi di ko gën a yokk ndax yonent bi kat sallallahu alayhi wa sallam lim ñaan boroomam mooy yàlla ma yàlla dolli xam-xam waxul rabbi zidni ilman loolu la ñaan suñu borom subhaanahu wa taala kon ndegam yonent bi sàkku xam-xam bëgg mu yokku moom mi wax yu di wax ak moom subhaanahu wa taala di wax ak moom moo bëgg xam-xamam di yokku asi suñu maas gi nga xam ne nag wax dëgg yàlla mosaguñ ci lu bari jàng nañ arab bi rek ba dégg ko jekk nañ ko te ñu bari nag dañoo jàpp ne luxa bi daal boo ko jekkoo rek am nga xam-xam ñu bari jàpp nañ ne luxa bi rek boo ko jekkoo moom am nga xam-xam déedéet mën ngaa jekk luxa bi loolu ndax boo demee tey fu mel ni Syrie wala nga dem fu mel ni Liban di nga fa fekk ay nit ñu nga xam ne arab dafay mel ni foofu ñoo gën a dégg arab ci alamul arab yi ñu gën a dégg luxal arab yi ci alamul arab yi ay Syrie la ak Liban waaw te da ngay gis koo xam ne du jullit masiixi la
waaye tey ku mel ni Boutros Ghali mi ngeen daan dégg mu nekk ministre des affaires étrangères bu Égypte doon jullit waaye bokk na ci ñi gën a naw ci luxal arabi ñi gën a naw ci luxal arabi kon luxal arabi ab matière la ci mënum te ñàkk ci ki nga xam ne mooy jàng fiq ndax gannaaw téere yi ci luxa boobu lañ ko bind fokk nag ki koy jàng dina fekk mu jekku nag bu baax luxa bi bu baax bu mën a xam masala bu nekk na mu tëddee kon daal ñi ngi leen di gërëm bu baax di leen sant di leen xamal ne barab bi mi ngi nii rek lii rek lañ soxla borom xam-xam yi di fi ñëw borom xam-xam yi di indi li ñu am di ko ëmb fii li ñu ëmb ñu di ko ëmb fii ba nit ñëpp mën cee jëriñu ndax loolu kat moo taxoon Cheikh Abdoul Ahad mi sos barab bi moo taxit barab bi moo fi nekk kon barab bi yéen borom xam-xam yi ak yéen ñi gëstukat yi ak yéen ñi jàng yéen a ko moom waaw yéen a ko moom seen alal la yoo xam ne bu ngeen ko jëfandikoo yéen a ko moom bu ngeen ko jëfandikoo yéen a ko moom te amul it benn barrage bu nekk ci diggante bi amul lu ñuy joxe amul lu ñuy fay amul lu ñuy laaj xanaa ñoŋal li fi ne rek maanaam kenn ku ne boo dikkee li fi nekk nga jëriñoo ko te ñoŋal ko ngir bu ëllëgee keneen man koo jëriñoo loolu daal moom mooy sart bi ci gëpp solo bind nañ ko muy sart yi ci bitti loolu yi rek mooy ci sunu itte loolu yi moom rek lañ ci bëgg kon jazakumullahu xayr yal na yàlla fay leen ngeen ji fay ñi ngi gën a soññee rek ci ndigalal sëriñ bi ak mbirum jàngoro ji nga xam ne am nattu la bu nu yàlla indil nu fexe góorgóorlu ci ba sunu yàlla na ko fi yàlla jëlee waaye di jëfandikoo ñaan yi ak di jëfandikoo tegtal yi ñi nga xam ne am nañ xam-xam ci loolu mooy médecin yi ba kenn ku nekk lañ cay wax lépp looj li nga ca mën lépp nga def ko muy dajaloo bu bari beeg takk masque yeeg bañ a joxante loxo geeg yooyu yëpp luñ ci wax rek koo xam ne kat boo jaaxlee nag wax dëgg yàlla bu sa bopp metti woon léegi bala ñoo wax ñaari baat ñu ne nañ ko yóbbu hôpital bu ñu la yóbboo hôpital kookee lu mu la wax nga def ko wax dëgg yàlla nag kookee nag wax dëgg yàlla bu la waxee ne la aaral sa bopp ci nangam ndax mu bañ laa dal loolu itam wax dëgg yàlla nga fexe ba loolu itam nga di ko def ndax loolu moom sa bopp la sa njëriñal bopp dong la kon yal na yàlla defal dégg ak topp alladina yastamiuna alqawla fa yattabiuna ahsana wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu